Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ko ñaan rek dafa mel ni RTS maa seen kanam dañu fàtte benn yoon lu leen nag dañ ko dégg lu leen nag dañ ko wax mais dara jàpp leen RTS te yàlla nga xam ne man li ñu wax ci mbër mu ci RTS amul loolu mën a wax ci mbër bu nekkul ci RTS. waaw asalaamaaleykum. waaw sëñ bi ñu ngi lay delloo ziar. waaw ñu ngi si jàmm bëri. 37 coups. borom gas ko. Le grand champion borom gas ko waaw. waaw ñu ngi lay nuyu. waaw di la ne yaay direct à Bakakak TV. waaw ñëpp a ngi lay delloo ziar. waaw le grand champion RTS. ñu ngi lay ziar bu baax a baax boobu yaay. amiin waay amiin ñu bokk ko ñun ñëpp. mais loolu la Bakakak TV xam nga rek gars yi ñoom ay star lañ ko wax dañoo xew. di leen ñaanal jàmm bu du ko wér yàlla mu dem ba mu nekk ay télé. amiin. incha allah nañ gëm rek jàpp rek bañ a bàyyi. amul ragal kontaan ci ñoom rek billaahi. waaw ñu lay delloo ziar. 37 coups. adversaire u Siteu bu ndaw ma ne adversaire Siteu. ma ne adversaire u Siteu. mbaa pare nga rek. non Siteu nee na pare na pour jël la de. moom nga wax de. mais dégg naa ne ba nga jógee ci Yanda ba léegi am adversaire de la xaw a jafe nu mu demee noonu. waaw. war nañ laa jël moom normalement pour nga tooyalaat ngem li. non bientôt yàggatul dara arène nationale moom bientôt léegi ñu dem ca yàggatul dara bu soobee yàlla. waaw. non jot na ba pare wala lu jot yomb. waaw 37 coups maa ngi lay nuyu. mais 37 coups comme pare nga pour bëre est-ce que mën nga ñu wax ñan mooy sa adversaire fi mu toll nii. waaw comme pare nga limal ñu comme ñan pare nga pour bëre ñoom gars yi yëngu ñu bëre comme gars yi nam nañ la trop sax. waaw. mais est-ce que ñeme nga pour bëre ak Siteu pare na de. Siteu mën na xeex mën na bëre 37. Bon. kon baax na xëy na Siteu dina yëngu dina la dégg bu baax a baax ndax Bakakak TV ñëpp a koy seetaan. 37 coups. waaw. acca nuyul ma waa Ngaskop. waaw maa ngi bëgg ñëpp di bëgg waa Ngaskop yi nag aussi. waaw. am na leneen des donc 30 pour bu bëgg. dañu gën a jàpp rek dañu gën a jàpp. waaw. waaw bu neexee yàlla moom di kattatu yàlla li moo loo yor bu neexee yàlla dama koy jël ci di ko Ngaskop. bu soobee yàlla. waaw. mais est-ce que 37 coups 37 est-ce que yéenu ko dina yomb. est-ce que nga yéenu ko dina yomb. non pour ma yomb tax dina yomb. waaw. li gars yi mën naa ko raw. te dina sama ginnaaw. waaw. yaa ma saba ba ma jógee mbooloo ma jóg. te man lamb ji foofu ma ko xamee wu ma ko. waaw lamb ji ñëw ma ci pour
looy yëb sa mbër mi nga xam ne tey dañ koo invité muy RTS te boobu ba léegi géej naa tooyal ngeen loo koy xelal ak looy waxtaan ak moom. waaw moom daanaka la na jàpp rek bañ a bàyyi. daanaka la jàpp bañ a bàyyi. xam ne lamb ci léegi moom lamb ci léegi dafa métti trop. danañ jàpp gën a yokk entraînement yi. chaque jour ñu koy seetaan. muy def ay programme ci lamb ji. merci beaucoup. waaw bi mu teg kàttan daal boobu la affaire bi moom xanaa nga gën a yokk ay entraînement. gën a xool xamante ne ñoo la doon toog daal di def ak programme bi def. merci waay. def leen jigéen say bopp affaire bi lamb ji léegi moom boo bàyyi say bopp rek day yàq bopp jàmm. merci beaucoup merci beaucoup. loolu doxalul affaire bi balaa ngay jóg. àndal ak say bopp àndal ak say état. ñi nga àndal def ak barke dem ngay ànd ak ñoom. merci waay. waaw ndax man moom li may conseillé nit rek loolu laay def man aussi itam ci ma doon àndal boobu ba léegi. gars yi mën nañ ma seede ñooñu la àndal ba léegi. mooy yoon sax loolu sax mooy nitu waaw nit. may ànd ak ñoom muy neex may ànd ak ñoom duy naqari. merci waay. waaw man jàpp bañ a bàyyi affaire bi moom loolu la gëm-gëm la dina ñaanal yàlla may la ko baax. amiin amiin. bu baax ba am victoire. amiin waay amiin waay. mais 37 coups am na loo xam ne dañ koy dee am na lu ñu doon nëbbu mais je pense que mën nañ koo déy ndaxte 37 ki nga xam ne mooy RTS ñu ngi koy laam-laamee digganteem ak ki nga xam ne mooy Diamant Noir bu Ndondol loo gis ci loolu. Diamant Noir. bu Ndondol. Diamant Noir ak RTS. ak RTS combat la combat bu neex a juróom. combat jànq la de. combat jànq la combat boobu mooy combat jànq la. combat du ko dàq di yaakaar na. non non moom combat benn combat du ko dàq mais ñaari champion la. waaw man moom ñoom bu may wax ci ñoom sax man xam nga rek ndax ñoom damay gëlaat lañ. damay gëlaat lañ te conseil sax laa waxoon ci dëgg mais bu ma demee ba li leen ci dal itam affaire bi wax bu demee rek. loolu la comprendre naa. damaa gis qualité ci ñoom. Diamant Noir seetaan naa ko bu bëre. waaw ay daanaka jël loolu moom combat moom bu amee moom combat buy neex la. merci beaucoup. waaw que le meilleur gagne aussi. jaajëf waay. jërëjëf. waaw mais si que buñ nanguwul. waaw. nañ ma jox ndaama soosu. nañ ma jox ndaama soosu koo si gaa lañ ko waxoon. 1 giga. hey yaa ngi rox gaynde de. non bu si doon nanguwul jox leen ma 1 giga. loolu nga wax de. dinaa wallaay buñ si doon nanguwul jox leen ma 1 giga. jaajëf. waaw 1 giga mu ngi lay dégg xam naa ci kanam tuuti dina dugg. jaajëf. acca merci beaucoup. waaw acca kooku mu nekkoon 37 coups bu Ngaskom mu jógoon ci digganteem ak Yanda bu Géejawaay mu amoon victoire ci moom mu nekkoon ci stade Amni Sport bu Bambey tey ñu ñëwaat RTS ST jamono yi ñu nekk nii foo viser say bët. man fi ma visé sama bët bari na RTS moom man maa ngi nii rek comme ni ma ko daan waxee rek man pare naa pour bëre ku ñëw rek amul ragal. mais ñu ngi ruuma daal sa diggante ak Diamant Noir est-ce que xam nga Diamant bu baax. Diamant na xam naa ko xamul làmb rek laa ko xamee. xamul làmb nga wax de. moom ni ma xamee rek. xam nga ñu bëri moom man moom damay xam mbër di ko xamee ne xamul làmb rek xam nga waaw xamul làmb rek laa la xam. mais xamul làmb dafa bëri de ci yan anam nga ko xamee ci xamul làmb. donc xamul làmb rek xam nga moom li muy yëngatu moom laa yëngatu. moom xam na kan mooy RTS. est-ce que mos ngeen a daje ci mbapat. non mbapat mosu leen a daje. mosu leen a am benn accroche ci làmb. non mosuñu bokk sax dara mosuñu sax bokk géew bu ma juumul. bu fekkee mos nañ bokk géew tamit moom boo ko invité boobu nii rek wala mu woote téléphone wax nañ mos nañ bokk géew wala mos nañ bëgg. Adama looy wax ci loolu. bon ki nga xam ne moom mooy Diamant Noir RTS bu lay dégg instant yi foo nekk mën ngaa génn nee na moom pare na pour bëre ak yow lépp loo pare nag moom pare na ko bon suivre yow daal instant yow yaa ci des nga wàcc li nga xam ne moom mooy lii bi ndax affaire yi jarul yéeg ngeen mayante xaalis. mais dañoo gis seen mbër yi seen combat day fay naqaree dox lan mooy waral naqaree dox bi Xaadim ndaxte souvent pour nga dox benn combat il fallait nga am 1 mois wala 1 mois yu teg pour combat bi mun a compléter te du noonu ci promoteur. waaw loolu du ma balaame mbër yi mais staffu mbër yi laay balaame
gis nga promoteur bi ñëw dina tëggal combat à chaque fois de sóoraale ne bàyyi na plus de 200 licences topp sa benn licence ngor gi mu def noonu nag ba bëgg la dugalaat delloo la njukkal dama foog ne staff yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax mais est-ce que du problème kase mooy waral loolu. waaw dañuy bëgg a yóotu loo xam ne yegguñ fa ndax bu ñu waxantee dëgg rek mbër mu ne war nga xam li ngay fayee dañu bàyyi di dawe kase mbër laaj mbër ba ñu dox seen combat nga dem sëriñ yi wax la loo xam ne teguwul fenn nga ñëw di laaj loo xam ne leer na la ne duñ la ko fay moo koy wax mbër yi yépp tamit ñu bàyyi loolu mbër moo parewul për bëreeg moom dama foog ne jarul nga koy dégg te bu ñu demee koy dox seen combat war nga def lu dul ba waaw soxna si ñu ngi lay nuyu waaw tur bi lan la ak fay woote Awa Faye Ngor awa awa naka mu maa ngi lay ziar de ana waa Ngor mais yaa ngi am jàmm ana Moustapha ana Mamadou ñoom soxna mais kontaan naa de noonu la fa demee mais yàlla baax na yokk leen ñaan gi rek dina baax incha allah. mais soxna Awa. amiin waay waaw wuyul. soxna Awa. dafa mel ni sa mbër mi dafa am combat bu ñu koy waaj a toggal de. waaw non nu ngeen koy dundee instant yi dafa mel ni combat bi taxaw na de. mbaa yaa ngi koy jox lu doy. gon avance bi de yaakaar naa léegi mu dugg ndaxte fi mu ne nii li ci des bareetu ay conclusion nag moo ci des ci promoteur bi allo mais acca gon bu yóbboo ngeen préparé wu rek ndaxte ñu ngi ci dal seen kaw acca gon baax na ok waaw kon tey ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo fi jot a woote yépp gis nañ ci koo xam ne ku mel ni Boy Bawol Omar depuis Casamance gis nañ te ne Bigda le rappeur Bigda rappeur Ngayoxem gis nañ Kalfa aussi woote na fii ak Ali Diouf Tivaouane Peul ak 37 coups bu Ngaskop ak Awa Faye bu Ngor salaamaaleykum ak ñi nga xam ne jot nañ ñëw bëgg a dugg si tur waaw ñu lay nuyu waaw sëñ bi fay woote ak tur bi nan la Ngayoxem allo waaw Jibi doom yaay waaye ziaraawu ndege mais bëgg naa la de naka mo si loo ne waaw fii la ubbee waaye yàlla kontaan waaye kontaan naa ci yéen de fan si club 100% RTS billaahi amul ragal leen non noonu la fa demee yàlla baax na te yow ko leen ñaan rek amiin waaye amiin merci beaucoup ok jaajëf Jibi ok merci ok jaajëf aya Adama ma laaj RTS benn question boo xam ne dencaloon naa ko comme bëgg extérieur la ñun ay bawol lañ est-ce que RTS pare na pour bëre Bambey RTS est-ce que pare nga pour bëre stade Bambey man wax naa leen man seen buntu kër sax bu ngeen fa tegee làmb sax laa wax man RTS dinaa bëre man kuy bëre ay mbabat ñu koy wër ay saabu buñ la waxee combat stade Bambey xanaa boo buggee bëre la te bëre nekk ci yow xanaa di nga dem bëre stade Bambey benn stade gënu ko stade yi ñuy dégg fii nii yëpp benn stade gënu ko man xam naa Bambey bu baax Bambey séeréer dugg naa foofu jël fa ay saaku ceeb
xar sax jër naa ko foofu noonu. waa Bambey yéen a ngi dégg RTS. xam nga man xam naa Bambey. waajal leen ko bu baax a baax. voilà man Bambey promoteur bu ma seet si tegal ma foofu combat boo xam ne jar na ko jox ma adversaire boo xam ne jar na ko dinaa la ko bëri dinaa la ko indi ay supporters loolu moom du problème man pare naa pour bëri fépp waaw parce que lamb moom laa yaakaar mooy sama métier mooy sama lépp waaw. RTS ñu laaj la tamit beneen question fan yi passé dañu gisoon ngay entraînement yu metti ànd kooku benn boy bu ñuy wax Saman bu Bambey Sereer mu bëggoon la laaj rek lan mooy sa diggante ak Saman bu Bambey Sereer. waaw kontaan ci question boobu ma laaj Saman sama boy la maa ngi koy ñaanal jàmm di ko féliciter di ko ñaanal jàmm rek ndam bi jigu ko teg ci ay ndam yu bëri Saman boo gisee li ma boole ko Saman daa nekk booy bu cool xale bu am yar xale bu am respect ci nit xam nit tamit loolu moo ma dugal ci moom parce que RTS yow ku xam RTS ak man boo jubul rek wala nga am ñoo xam ne gars yi mel na loolu rek man du ma lijjante sax sa côté parce que man lu jub rek ci loolu laay dox te Saman moom loolu dama kaa gis ci moom mu won ma ko di ko jëlee ma di ko ñaanal jàmm di kontaan ci moom bu baax a baax a baax moo wax leen nag Saman mooy RTS mooy Saman bu ma jàppee naa ko du ko raw di ko ñaanal jàmm di ko wax ne nag na taxaw dëgër xam ne nag amul lu muy ragal maa ngi ci kanam maa ngi ci ginnaaw ci lu mu soob rek maa ngi ci bu ma ko yëgee incha allah rek amul ragal entraînement yooyu moo ko daan teg loolu dama ko waroon a teg rek parce que ndam bi laa bëggoon ci moom jour combat bi damaa bëggoon a déplacé mais daa amoon sama benn booy bu doon bëre suñu dëkk loolu moo tax mu ci mënoon a ñëw mais comme yàlla defal na ko ndam. Xaadim dafa mel ni nga saxat ci sama laaj ndaxte loolu dafa am ku ma ko deeyoon diggante RTS ak Saman lan mooy seen dañoo ragalante boy an wala lan moo demee noonu keneen ki posé benn question ni ma Saman ak RTS lan moo war a tax ñu am accrochage ba xarit di ci am. allo oui. waaw asalaamaaleykum. waaw sëñ bi ñu lay nuyu. waaw fay woote ak tur bi nan la. Ousmane Diouf. waaw ñu lay bëggee yaa ngi Bakar TV nii ah. waaw fay woote nag. ah Dakar. ah. dañuy bàyyi daal RTS ah. mbër mi. kooku mooy sama siika mbay boobu moom mooy yoroon ci mukaay yi quoi mais yaa ngi am jàmm naka foofu nice mais kontaan naa ci yéen de kontaan ci yéen rek kontaan ci yéen bu baax affaire bi amul ragal leen mais noonu la affaire bi saturé quoi mais yàlla baax na oui Aliou mu doon woote léegi nii sax amul ragal baax na waaw ca amul ragal ok Ousmane ok waaw mooy sama si campagne di bëgg Ousmane di bëgg gars yi nga xam ne ñu ngi woote te jot ñu leen wax ne ñu insisté waat ci numéro bi nga xam ne mooy 76 799 73 20 76 799 73 20 xam naa léegi mooy xaw mais Adama tey noo gisee tey Bakar TV je pense que ni ñu organisé tey c'est la première fois ñu def plateau bu lycée noo ko gisee ak yan avancement ma nga ci gis en tant que yow mi nga xam ne mooy réalisateur. waaw ñi nga xam ne ñoom lay seetaan Bakar TV ñi nga xam ne ñoom lañ invité tey muy le grand champion RTS ak ñi nga xam ne moom mooy Bamba di leen wax ne nag Bakar TV dañuy doog a doon nag mënaguñ mais si boo ñu préparé nga xam ne incha allah day nekk ay télé moom mooy raw sax RTF bi nga xam ne moom mooy TFM ak RTS ak seen TV ndax si boo nag gars yi nag ñu xam ne télé bi seen télé la ñoom ñëpp boobu séeréer lañu joolaa lientuwuñ keneen ñëpp daal gars mais sa ami Covidence tey gisuñu ko Fallou Afia fan la Fallou nekk. waaw Fallou xam nga affaire bi gars yi dañuy xaw a nii ku nekk dañuy fenn ndax affaire dafa xaw a saturé ndax fi nga xam ne moom la réew mi toll ñëpp Bakar TV la ñuy topp ba képp koo xam ne
ne bëgg nga jàmm rek see bëgg nga topp Bakar TV. ak ki nga xam ne mooy sa photographe bi. waaw grand mbay moom it instant bi si liggéey bi loolu tax moom mën a teew fii tey mais suñu sañoon tey ñëpp ñooy ñëw fii ndax le grand champion RTS jar na ko. non RTS dañoo gis tey depuis ba mu toogee ba léegi appel yi moo ñu ëpp doole am na ñoo xam ne mënuñoo dugg am na ñoo xam ne woote nañ avant RTS di dikki RTS ñu ne la xele nga ndaw nga yaa ngi door a door mais bu yëboo bul xool ne sa làmb ji ci nga war a yem ndax yaa ngi sóoraale ëllëg leneen lu dul làmb lu bokkul ak làmb. bien sûr saa maa ngi sóoraale lu dul làmb parce que làmb si la te làmb daa nekk ci ñun nekk suñu deret mais am na leneen loo xam ne gars yi ñu ngi ci di liggéey sans làmb. waaw asalaamaaleykum. waaw sëñ bi ñu lay nuyu. fan si RTS di woote fan. allo. waaw fooy wootee nii. Kalom. waaw tur bi nan la. Ibrahima Ndiaye. waaw yaa ngi direct Bakar TV. doom yaa ziar naa la naka mu. Ibrahima naka mu yaa ngi am jàmm. RTS mu ngi lay bëgg de. waay amiin waay amiin waay. amiin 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 amiin. amiin waay amiin amiin amiin. waaw waaw xame naa la kay xame naa la. amiin amiin foo nekk nii yaa ngi Dakar wala yaa ngi Kalom. dëgg Mbaye Kalom TV. suñu doomu ndey kooku sama grand la Mbaye Kalom TV. kooku suñu grand la. bilaay maa ngi koy ñu ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. koy nuyu bu baax a baax a baax bilaay. ok merci waay Ibrahima. waaw waaw combat instant bii gars yi namu nañu stade de bilaay. loolu la fa demee dina taxaw yokk leen ñaan gi incha allah. amul problème. ok jaajëf yi. kon li ñu doon wax a ngi noonu déjà boobu ba léegi chaque minute ñu dugg si ndax aussi yaa ngi xool sa diggante ak say supporters ak say diggante ak ëllëg fi nga jëm. waaw sama diggante ak supporter man li may gis ni sama lamb bi yëpp supporter yi laa gën a respecté. dañ waxante dëgg rek man booy déggee RTS yow laay gën a respecté. parce que supporter mbër amul feebar. supporter mën na dee ngir RTS supporter mën na feebar ngir RTS supporter mën na ñàkk alalam ngir RTS. te man du ma ko xam te fayuma ko dara dama maa bëgg rek te yàlla tax. kooku boo ko bañee wala buggoo ko yow nekkoo ko. te man supporter man dama ko chaque jour dama koy wax sama moromu mbër yi. li ñu gën a war a fonk supporter mooy première. kon saak bi bu ma yóbbu làmb sax supporter moo ma ko gën. parce que bu ma amuloon supporter du ma yóbbu saak ci làmb. mais am na ñoo xam ne bu ñu ngemboo bu ñu conseillé leen ñu dugg ci géej gi du ñu respecté consigne ñen ñi du ñu respecté supporters yi te supporter mooy doole mbër ana ñooy wax ci loolu. waaw ña nga xam làmb rek comme li mu lay wax rek làmb boo ko xamee déggantaan supporter premier dañ ko respecté conseil dañ ko respecté parce que conseil daa bokk ci mbër te boo amul conseil mënoo nekk mbër man chaque jour man bu may bëree damay déglu conseil mais man li may def maa koy defal sama bopp mais dinaa la déglu bu ma demee nag bu man li ma xam ak li ma mën ma def ko bu mënatumaa def ma soogal tourné waat ñëw ci conseil man loolu laay doxee sama combat yi mujjee nii sama suñu entraîneur père Ibou Diop maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaanal jàmm suñu papa la sonn ci ñun trop sama combat kooku combat bi ñu mu desee presque ay 2 jours ay 3 jours chaque jour dama daan ñëw di ma wax ne combat bi noo ko gisee ay nii parce que moom xam na ma man xam naa ko maa ko ne combat bi moom bul tiit bu ragal man sama combat aw ma problème yooyu noonu nekkul combat kese sax bëre man aw ma ci ay caaxaan addu du suufle suñu yaram bu ñu laalante rek man xam naa li ma lay def ba daal amul sax dem ci ñëw bu jour combat bi dama wax ne yow loo gisee waa ji noo koy daaree ma ne ma wax
ko nii laa koy daanee te jàppal ma loolu da at bi suba suñu yaram yi laalante ba daanee ko fu mu dem te loolu la demee woon. mais tey boo demee ba sumeeku ba nga xam ne dernière consigne sa diggante ak ki nga xam ne mooy sa manager wala muy sa arbitre sa coach sa xel ci lan lay dem. waaw rey sama bopp rek yóbbu ko ndam li rek parce que ndam moom supporter ndam rek la mu ko mën a defar ko mu kontaan ak coach yi ñëpp parce que yow boo gëstuwee nga gis sa coach toog ci siège bi di jàkkaarloo yow téye sarbet bi jox la protestant nga dugg ci géew bi arbitre la nga xam ne lii reyante moo des man bu ma la gëstoo gis nga toog ci siège bi rek damay rey sama bopp amul sax dem de ñëw. ana tey looy yedde say moroomu mbër yi ndaxte ñoo ngi ci cëppaandalu émission bi say moroomu ndaw yi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ay mbër lañu ak li nga xam ne coppite yu bari yi nga xam ne mu ngi am ci CNG bi mu ngeen ko gisee ak aussi nu ngeen ko xalaatee ak nu ngeen ji def mobiliser ba loolu daan am ba sanction yi ci am mu wàññeeku ak surtout supporters yi nga xam ne tey mbër bi ñu demee ba sanctionné ko wala dara dal ci kawam c'est grâce à supporters yi est-ce que yéen a ngi jóg di waxtaan ak seen staff yi nga xam ne ñoo ñu leen di jege yéen a ngi waxtaan ak. waaw ma ñëw question bi sama moromu mbër yi rek comme weekend bi ñu jógee nii waaw woon ñoom moomoon weekend boobu noonu. gisoon coow bi bari woon na lool moo Siteu bu Ngor. muy diggante Siteu bu Ngor ak Karbala. alors Karbala bu Pikine. Karbala moom ak Fëgala bu Ngor la woon. waaw Karbala bu moom ak Aliou Seye numéro 2. di ñaanal Siteu di ko wax ne làmb la. xale bu ndaw la jàmbaar la yàlla may na ko la gën a góorgóorlu yokk entraînement am ci dëgg la jógee di ko encouragé bu baax a baax xale la moom day soog a dugg ci làmb instant bi warul yàgg dara ci làmb loolu bu ko def dara day yokk entraînement am rek te xam ne man xam naa Siteu bu baax moom champion la bu baax di ko ñaanal jàmm rek bu defal wér gu yaram foog la tamit maa ngi koy félicité ci victoire bu mu jógee ci Karbala. diggante ma Karbala. voilà combat bi métti woon na trop mais nag combat lu mu métti da nga am ndam rek sant yàlla loolu la yàlla dogal waaw. Adama looy wax les derniers mots. après ñu dem ci Xaadim. ñu waxaat rek ki nga xam ne moom mooy RTS lan lay tàggatoo bi nga xam ne ñoom ñooy sa support tey ak si fan si nga xam ne tey dañoo woote fii am ñoo xam ne woote nañu bëri ñoo xam ne joxe kon loolu day wane ne support bi kii nga xam ne mooy RTS bëri la boo xam ne am na ginnaaw kon sa supporter lan nga leen di wax. waaye sama supporter RTS fan si club RTS maa ngi leen di ñaanal rek di leen remercier di leen kontaan ci ñoom rek fan si club yi groupe yi bari nañ trop nekkul benn groupe nekkul ñaari groupe fu RTS kuy bëggee RTS foo nekk rek RTS mu ngi lay bëggee sama sargal bi du ma ko mos a fàtte parce que waa ngaa yoo xam ni ma defoon rek ak ñuy jógee feneen ñëw am na ñoo xam ne sax suñu kër foo lañ julee ndax sargal bi xam nga kooku bugg nit rek moo ko jar ñu ñëw di sargal bi def sargal bi taaru lool du nuyu au passage Khady Sène Gandiaye sama yaay sama mère boobu noonu moo ko woyoon ak Mamadou Mbaye suñu dëkkat kooku suñu Khady la. voilà yaa Khady moom maa ngi koy ñaanal jàmm rek Khady moom maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana amiin moom sama fan si club bi laamu yi ñu tegoon sama dëkku papa Lul Mbaabay moo ko njëkkoon a woy boobu mu woon ci feebar mais moom daa tane ñëw ne man bu ma feebaree sax ngay tëgg làmb sax man dinaa ñëw maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana amiin amiin bu baax na ku bëggoon RTS amiin instant bi gisatuma ko mais Khady Sène mu ngi fi nii mu téye ma nag bugguma lool sama sargal bi dama waxoon ne bu ma fay dara laajuma la dara ñëw ci sargal bi woy affaire bi neex Mamadou Mbaye tamit góor suñu dëkkat bi même chose kooku tamit noonu la ma defoon soxlawuma dara man na ma ñëw rek defal la bés bi ba mu rafet ma kontaan ci wax dëgg fa yàlla ñëpp jàpp nañ ci waa Ngaye Xeem daal maa ngi leen di gërëm arrondissement Ngaye Xeem commune de Ngaye Xeem arrondissement Niakhar yëpp maa ngi leen di gërëm région de Fatick bàyyiwuma kenn kuy bëgg RTS rek foo mën a nekk rek ci àdduna rek RTS mu ngi lay bëggee di leen bëggee bu baax a baax di leen wax ne yokk leen ñaan nga xam ne RTS kuy wax mbër
luy wax ci mbër mu ngi ci RTS mais ginnaaw rek moo xaw a manqué te ginnaaw boobu damaa bëgg nag gars yi commencé ñëw jàppale RTS pour mën a am débat dem parce que loolu kese moo ma tere ni mais bu nekku doon loolu instant bii nii ay combat yi may wax nii sax. mais RTS est-ce que mos nga am combat dem seeti monsieur le maire ndaxte gis nañ ko muy def ay aide sociale di jàppale lu bëri surtout mbir mi nga xam ne dafa bokk sa dëkk muy Makodou Sène waaw ak soxnaam ñu leen di nuyoo passage est-ce que jóg ngeen di leen rendre visite wala ngeen dem am combat dem pour ñu jóg jàppale leen. waaw man nag sama combat yëpp passé nii génnul woon danga demul woon ci monsieur le maire. waaw. Aliou Faye Ndofane jàppoon nañ ci sargal bi ak Biram Mbari Diouf waaw yooyu moom jàppoon nañ ci sargal bi bu baax a baax di leen remercier di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tudd fan wér bu yaram rek chaque jour. Sëñ Xaadim ñu del si ci yow ndaxte Sëñ Xaadim nee nañu dégg nañ yow ci Sika Mbaye nga jóge foofu tey mbëri yëpp nekk sa xarit nga jóge ci Sika Mbaye bi presque nekk manager mbëri ndaxte am nga link ak mbëri lan moo waral lool ak lan moo dugal Xaadim ci loolu. non man moom amateur laa rek bëgg làmb lool. moo la ci dugal. moo ma si dugal ak respecté ñi may àndal. ndax ku mel ni RTS mi mën naa ne bu ma woowoon ci fitna sax dama ko ciy wuy waxatuma la nag mu woo ma si jàmm. te boo gisee suñu émission bi ni mu demee tey nga xam ne fi mu dëkk bëgg nañ ko lool. biñ commencé ba tey téléphone yaay sonné xam nga. ndaxte émission bi sax li ciy gën a doy waar dañ ko waajul ndaxte. yaakaar naa dañ ko bref démb heure yi moom lañ ko annoncé même pas 48 heures appel yi def nii kon nga xam ne RTS mi am na ginnaaw lool. li ma koy ñaaxaat rek mooy mu gën a ubbiwaat ay buntum gën a jàppalewaat promoteur gën a jàppale ay supporters ndax ñi ko bëgg nii ñëpp bëgguñ ko ndax làmb dañ ko bëgg te yàlla tax. comme ni ngi yëngu ci làmb la leen mën a sargal. di bëre ñu lay fay nit di génne xaalis di def ci yow. te li ngay def da nga ciy fayeeku à chaque fois del wonewaat ngor. ubbi laatal sa buntu promoteur yi yëpp. nga ngem bu bëre loolooy fay supporter mbay yëpp loolu laa leen di conseil tëdd fayul supporter. kii jënd tiset di jënd ticket di ñëw stade nga bëre rek a koy fay. daan sax taxul mu kontaan wala nga daan. l'essentiel mooy na nga bëre ci jom ak fula. ku bañ a daanu nag boo yóbboo bàyyi bëri mbëri yëpp laay waxal ndax gis naa ne moo yàq suñu làmb ji léegi ku bañ a daanu rek bàyyi bëri. di nuyuwaat sama mbëri ku mel ni Saamaan bu Bambey Saamaan tamit maa ngi béggewaat gars yi di leen wax à chaque fois ñi ngi ci kawam ñi ma koy laaj bëri nañ lool fan lay toll ñi ngi ci kawam à chaque fois duñ teggi loxo Saamaan xale bu ndaw la juddoogul sax. mais Boy Baol sa diggante ak Boy Baol ndaxte buñ ci wax presque géej la du xaaj du jeex. waaw Boy Baol moom boo gisee sama wax mënu ci bëri lool dama bëgg a yeggale ci émission bi dama ko bëgg a yeggale ci jàmm ak salaam ndax Boy Baol jege na ma lool xam naa yàlla xam na foofu laa mën a yàlla. loolu dafa toujours day feeñ ci yéen. et puis di tuubaat ci supporter wu Boy Baol yëpp di jéeglu Boy Baol deful dara di remercier waat promoteur bi ñuy wax Sen Production mën naa ne ci contrat am lañ mujjee yor ba tey ki ñu waroon bëreel yàlla def ndogal dal ci kaw di ko ñaanal bu baax a baax. mooy roi de la forêt le roi de la forêt Ibou Kane mën naa ne Boy Baol xamu ko sax yàlla xam na ko toog na fii émission wax ko man maa ko xam man maa tax mu jël combat bi. te bi ñuy jël combat bi jëluma ko rien que ngir sagal suñu promoteur Sen. parce que dañ ànd ci ngor mu jiiñ ñu ngor boo xam ne bu pare woon pour ñu bëree yaawu jàll sax ñu bëree ko. ndax promoteur buy jàppale mbër fii rek te yàlla tax mbër amalul kenn njëriñ ma waxati ko xam naa leen bu baax maa ngi ànd ak ñoom amaluñu kenn njëriñ. mbaa sa gars yi duñ la mere. dégg xam nañ bu baax li may wax parce que maay génn maa indi lu bëri te Sen bokk na ci ñi leen di jàppale lu bëri. non ñun boo xoolee Sen Production je pense que c'est un label ñun dañoo jóg pour ñëpp jóguñu pour kenn
dañoo jóg pour ñëpp képp koo xam ne rek mën nga bokk ci seen production wala Baol Bakar production pare nañ ngir lëkkaloo ànd ak yow ndaxte aussi loolu lañ fi bàyyi olof Njaay nee na pecc bu nag bu yee neexee yaa jaay jàpp ci mbagg tey bu ñu fi nekkee naam yàlla ak yéen a tax bon aussi à chaque fois dañ leen koy gërëm di gërëm ñëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bakar TV à travers le monde entier ñu ngi leen di gërëm di leen sant di remercier tamit ñi nga xam ne ñoo fi njëkk a dugg si yëpp ci ay appel ki mel ni Boy Baol Omar Casamance Bigda am nañ ko fi am nañ fi Kalfa ak Aline Diouf Tivaouane Peulh 37 coups am nañ ko fi ak ki nga xam ne mooy Awa Faye bu Ngor Jibi nga yoo xem Fallou Afia depuis Touba suñu caméraman ñu ngi lay nuyu aussi di nuyu ki nga xam ne mooy Omar Diouf ak fans RTS mu nekk loo xam ne lu rëy la ndax en tant que jeune yaa ngi doog a dugg sa premier pas ci làmb macha allah kar say supporters nelewatuñu ba doyal lekkatuñu ndax yow nga war a jël sa fula ak sa fayda visionné ne ñoom ñoo tax nga jóg kon ñu ngi lay ñaanal yéen ñëpp ñu fi toog plateau bi yal na leen yàlla laq fu yàq egul yaa ngi waaw kon ñu ngi ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Bakar TV di leen jox seen wàccuwaay di la wax bàyyi ngeen seen liggéey ñëw jàkkaarloo ñun ñu seetaan di nuyu nag ki nga xam ne moom mooy suñu gër di ko fay di wax nag supporters yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi nañ ñëw jël ko ndax moom pare na pour bëri bon képp koo xam ne ak mbër nga rek bëri tax laa jóg bon siiw nga xam ne ki nga xam ne moom mooy le grand champion RTS moom pare na bon RTS yow lan mooy si kàddu yi yow nga xam ne ak Bamba. waaw sama kàddu yu mujj maa ngi remercier ñëpp waa Bakar TV di rafetlu émission bi di kontaan naa trop di leen ñaanal jàmm yàlla jàppale leen may leen wér may leen kattan ngeen dem ba si bu nekk ba dem bu nekk ay télé ay rajo yàlla moo xam ne yàlla ko yàlla def avec moom gëm-gëm la rek gëm leen seen bopp rek jàpp te bañ a bàyyi waaw RTS mu ngi bëggee ñëpp sama dëkk lay waxee ñu maa fay Touba Diohine fépp pour waa fan si club RTS nekk rek maa leen di bëggee bu baax a baax ganjaay lépp sama doomu ndey Big Mama maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm mbëri Ngor yëpp bàyyi ma kenn sama boss yi As Philippe Père Ibou Diop sama papa maa ngi koy ziar bu baax a baax di wax ne waa Ngor promoteur yi nañ ñëw Ngor seet si mbër yi parce que Ngor instant bi nii lamb mu ngi foofu noonu te lamb dootul gaaw a jóge ko instant bi ñun ñoo tee lamb ñu waa Ngor mbëru Ngor yi waaw ñun promoteurs yi ñëw dugg Ngor seetu boy yi am na sama ñaari boy yi nekk foofu am combat mooy benn melo numéro 2 ak Lirou Diane benn melo mooy war a bëri le 6 août Lirou Diane war a bëri le 13 août yàlla ko yàlla may leen xam yéen ñëpp waaw ñeneen ñi des nag ñu yokk entraînement yi waaw ñu yokk entraînement yi te wax leen nag RTS mu ngi ñëw dof bi amul ragal leen waaw man moom bu paree rek pare na ku jël RTS tamit mu ngi noonu man maa ngi nii pare naa pour lépp ku jël RTS tamit na nga xam ne nag di nga jóg taxaw parce que RTS man du ma fooyee ko mbaale naa leen wax loolu nag bañ naa ko gars yi cëdo bi lañ may wooyee mais nangu naa amul ragal te man nekk cëdo rek di remercier gars yi yëpp kontaan naa ci yéen bu baax a baax waaw aca Xaadim looy tàggatoo waaw kontaan rek ci émission bi di ñaan à chaque fois xam nga télé bi dem ba doon ay télé ndax mi ngi ci lancement bu baax ñëpp a ngi koy bàyyi xel di gërëmaat waa Bambey Sereer ñëpp di woote waat mafia Bambey Sereer yi mafia Saman mafia Jambala mafia Boy Baol na ñëpp takkuwaat jóg ñu dooleel suñu rakk suñu doom Reug bu ndaw mu war a am combat le 29 ngeen ñëwaat dooleel ko ñëw jënd ticket yi xam nga mu mën a yóbbu ay kaar ndax combat yombaat di gërëmaat gars yi yëpp seen mention exceptionnelle laay waxati franchement visionnaire laay wax à chaque fois di la wax ne jógal nag nga jël combat boobu muy RTS mi ku war a neex a tëggal la donc ñi ngi xaar combat bu rëy ci RTS te bientôt gëm naa ne avec seen production tout est possible loolu laay tëjee jaa ngeen jëf. waaw ñu ñëwaat ci annonce lamb yoo xam ne am na dimanche bi ñu ñëw Djilass production
mooy tëgg terrain gaal gi tëggal mbir yi 1 million de francs CFA bu ñu jógee ci Djilass Production ñu ngi dem xippi xool fi nga xam ne mooy arène nationale mu nekk le 24 ak le 25 bu ma juumul ñu tëgg le 23 ak le 24 xippi xool mu tëggal mbir yi 10 millions mu nekk 3 catégories le 23 bi moom mooy poids léger raw gàddu bi ak poids léger bi bu ñu demee ba le 24 mooy poids lourd bi ñu ñaan ñëpp bépp téléspectateur wala bépp supporter wala bépp amateuru lam ñu leen di woo ci lam yi nga xam ne moom la ñu annoncé mu nekk Djilass Production di woote terrain gaal gi dimanche ki nga xam ne mooy Assane Tine bu Busna Production mooy woote ca Mbour te gal fa mbir yi fukki nag ak 65000 bu ma juumul xam nga 65000 xam nga 70000 Busna Production moo fay woote mu woo ñëpp di woo bépp téléspectateur di woo ñëpp bàyyiwul kenn fale nga xam ne mooy Mbour ñu jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di ñu gërëm bépp téléspectateur Bakakak TV ñu ngi leen di gërëm jaajëf ba beneen merci beaucoup.